dëkk bu ñuy wax Malem Wador fa ñuy wax Njóobeen Sambalaama foofee la ma jëkk a dégg moom sëñ Abdou Lahad may jàng mu daal di may woo ma dikk mu ne ma yaa doon jàng ma ne ko waaw mu daal di yëkkati ab xaalis bu bari jox ma ne ko maa ko moom mu ne waaw ma ne ko dama bëgg a def addiyee sëñ Tuubaa ndax gis naa ci yow loo xam ne moo ma gënal néeg buñ jal wurus ba mu fees mu ne ma jàkk ne ma loolu lu mu doon ma ne ko doomi sëñ Tuubaa nga dégg leer man séréer dong laa di tuubit mu ne lee ilahi la góor daal di yëkkati fukki dërëm ak juróom denc ci xaalis bi mu ma joxoon yëkkati fukki dërëm ak juróom ñetti juróom yu xonq ne ma jugal jëfandikoo ko ma dimbali la àdduna ak àllaaxira dootoo tumuranke fukki dërëm yooye ak juróom fukki ya jaay naa ci lu ne jaay naa ko ca mënuma koo jeexal ñu sàcc juróom ya bu ñu sàccee juróom yi. xanaa ko mel ni ba ñu sàccee juróom yi ma dal di. comme mënoo koo jeexal xam naa moo tax mu dimbali la ci. waaw moom dimbal bëgguma ko moom waaw ndax wax naa ko ci ci rajo bi ñu démarré waaye ni mu mën a jëfandikoo ko ma dimbali la àdduna ak àllaaxira dootoo tumuranke loolu moo tax ma daal di jóg jënd ci soow jënd ci yàpp jënd ci cere jënd ci meew. yow lépp lekk nga ko jëndee jënd ci liminaat waaw loolu soxna Awa ni mu ma ne. juróomi dañ koo tafu wala da nga koo teg fenn ñu jënd. dañ koo sàcc dañ koo sàcc kenn ndax bi ma sëñ Abdou Lahad di wax loolu ñu ngi ko dégg nañ ko ci kanam mbooloo ma booba sax jox nañ ko fa addiyee doomu Adama moom sëñ Abdou Lahad ci boppam ndax ki nga xam ne moom la nekk kër gi moom rakki sëñ Moodu Moor Mbakke ñu di ko wax sëñ Abdou Del bi Abdou Naar la tudd ndax xeesaay ba mu xeesan moo tax ñu naan ko Abdou Naar keroog jël na doom jox ko sëñ Abdou Lahad ne ko yonte Yàlla Ismaïla yonte Yàlla Ibrahima gënuma gëm yàlla soo ma waxee ne ma rey ko ma daal di koy rende léegi ñu ne sëñ Abdou Lahad boo waxul da koy rende de sëñ Abdou Lahad téye ci loxo bi ne ko waa ji doon na sëkk baax na xale boobee nekk na bi boo fa mu ne sëñ Abdou Lahad ko fa dugal waaw fa mu ne rek sëñ Abdou Lahad ko fa dugal sëñ Abdou Lahad nag daal di mën a cas nag bëgg ma lool mbëggeel goo xam ne wóor na wóor yàlla man jomb na ma man xam naa ko ndax dafa dem ba mel ne mënumaa ñàkk waaye ma it mënuma koo ñàkk ba lu ne wax nañ ko sunu diggante ba bi mu demee nag loolu moo waxoon ne ma naa la dimbali àdduna ak àllaaxira dootoo tumuranke bi nga xam ne bii sëñ Abdou Lahad dem na doomu aadama yi dañoo defa ne moo ma yoroon ca kër ga benn bërigo pepp la ma sa jox ma bind leetar ne ko dama bëgg léegi may defal ci sayir nga defal ma ko baatin ndax li fi ñëw sama morom mi taalibe ñoo ko fi indi te li ñu bëgg laa bëgg te mënuma ko am mu ne ma da ngaa defoon da ngaa bëgg nit ñi jaamu yàlla man ma def nan dal ne sa borom ci doomu aadama yi rek lañ koy jaamu waaye nag bërigo boobee lu mujj teg sama loxo nekk na fa lu yàgg te tegut sama loxo dara ba bi mu fi jógee sax foogoon nañu ne moo ma yor waaye nag bul fàtte lim nga xam ne moo ma waxoon ne ma naa la dimbali àdduna ak àllaaxira dootoo tumuranke. kon ndax commencé ngaa jàng ci bâche yeeg di dem ci xew yi di jàng. booba moom dong laa daan jàngal nag booba moom daan jàng sëñ Fall laa doon jàngal sëñ Abdou Lahad laa doon jàngal waaw sama sëriñ laa doon jàngal booba tàmbali gu ma dem ci bâche yi moom bi ma sëñ Abdou Lahad doonee xalifa ma jàng li nga xam ne nag nga jéggal ma at mi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah yi ñëw nañ fi daal di wax sëñ Abdou Lahad na ko danoo bëgg jël màggal gi